maam Thierno ñaanuk Serigne Touba gu nangu la ndax Serigne Touba daf daan ñaan boromam jàmbaar ju askano ci Mbàkke Bàlla jàmbaar ju askano ci aw askanam di ko dimbali ci liggéey bi muy liggéeyal boromam ñaan googu nga xam ne nag moom la daan ñaan boromam ngir am jàmbaar ju ko dimbali ci liggéey bi ci la doon jàng alxuraan benn bés di jàng sóoratul xasas ba àgg ci wa aqi haaruna huwa afsahu minni lisaanan fi nga xam ni Seyduna Muusa ci la doon ñaane boroomam mu def mbokkam ma haaruna ab yonent ngir làmmiñu Seyduna Muusa dafa leerutoon mu bëgg li ko yàlla jàllaleloo mbokkam ma haaruna jàllaleel ko bi Sëriñ Tuubaa àggee foofu ci lañ ko xibaar ganek àdduna ak borom Daarul Muxti moo tax sëñ Musaa ni keroog la sëriñ Mamor Anta naa Seex Bamba sa ñaan ga nangu na ki lay yor yan ba xam naa ni boo doon Muusaa mu dem Haaruna ndax yooyee la mbir ak yi lay mbir nuroo na kon da ko doon ñaan boromam bi mu feeñee keroog ba muy tàkku ba sar baatam ba la Seex Bamba daw njëkkante ko baayam ba mu daldi jaar ca gannaaw dugg nooy néeg soxna Faati Isa jël borom Daarul Muxti bindal ko as-sabhatul munjiyaat aar ay cëram ba nga xam ni Cerno mënta mooy yàlla borooma looloo waral borom Daarul Muxti doon ki nga xam ni mooy loxol nday jooru Serigne Touba ndax Serigne Touba daf ko ñaan boroomam sàkku ci boroomam mu may ko jàmbaar ju bokk ci askanam dimbali ko ci liggéey bi muy liggéeyal boroomam yàlla dogal mu gan moom maam Thierno mu gane àdduna Serigne Mamor Anta Sali xamal Serigne Touba kii mooy doon ki nga xam ni moo lay dimbali ci liggéey bi nga xam ni yaa ngi koy liggéeyal sa borom